ñi war a góorgóorlu gën a joxante loxo li may wax rek ñun bu ñu yebee suñu kilifa yi ci ñun la ñu xool waaye du ci ñoom kenn amul loo leen di yebe parce que def nañu li ñu war a def ba jeexal seen dund waaye ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot nag ñooy wëlbatiku di def loo xam ne mu nekk ay fee yu ñuy téye pour yeb tarixa yi te loolu nag war nañ ci xoolaat war nañ ci gën a mën a jóg daal waaw incha allahu taala ñi ngi jëm ci gàmmu Tiwaawoon muy gàmm goo xam ne sa maam Seydi Hadj Malick ko fi taxawaloon am na ñu wax ne moo njëkk a gàmm ñii ne njëkkul gàmm waaye bu mu ci mën a doon rek moom ku tudd gàmm moom la waajo waxoon bu jëlee oto te waxoon ne bërëb sàngam laa jëm Tiwaawoon lan lay wàcce waaw loolu rek doy na ne kon Seydi Hadj Malick moom gàmm bi ci des mooy couleur gàmm ak manière gàmm dëgg-dëgg pour nga dund ko il faut que nga wàcc Tiwaawoon ndax ñun ñi tàmm gàmmoo Tiwaawan ay at ba yàlla nattuñu benn at ñu gàmmoo feneen gis nañu ne guu bi nekk Tiwaawan nekkul feneen léegi nag lan ngay jox ndaw ñu comme waajtaay ci jikko ci comportement ci bañ ñu def lu méngoo di ak nekk nu dëkk ba ndax dëkk bu Serigne Babacar Sy tëdd ak ni mu toll Seydi Hadj Malick tëdd fa ak na mu toll ñu wax ne sa maam Abdoul Hamid Kane bu daan ñëw ca buntu dëkk ba ca boobu jamono lay summi ay dàllam ŋàbb ko ndax nee na dëkk bu Seydi Hadji Malick du dund la wax de du dund du fa sol ay dàll. waaw xanaa répété waat rek waaw ndax Serigne Abdou daan na def chaque année mu ne chauffeur yi wax a wax waaye ndaw ñu ñëw gàmmu si rek ñëw taataan kilifa yi mu ànd ak dal nag ànd ak yar ànd ak discipline yi nga xamante ni ay yu bees la ñëw ci selfie yeeg nekk snap ak nekk ci biir jumaa yi di snap man de wax dëgg yàlla fu may ñëw bërëbu ñaan laa fay def ñaan sa aajo ndax gis nga mag ñi lañu amoon am nañ ko ba léegi de dem dëkk bu sell ba taxaw ci buntu rawdu yi ñaan yàlla jaarale ko ci loxo yi kilifa yi ba léegi mi ngi fi kon nag xale yi nañu sellal sol lu sell sol lu rafet lu sell soxlawuñu ay comme je le dis souvent sama mbokku jigéen ñi soxlawuñu ay we yu gudd soxlawuñu ay xef yu gudd soxlawuñu yu artificiel yooyu tubaab yi indi soxlawuloo ko foo xam ni tey boo demee Tiwaawoon ñu ngi ci période de tàngaay déjà tàngaay ba fa ne nga bëgg boole yooyu yëpp foofu dëkku tarbiya la dangay ñëw nga tarbiya te loolu damay attirer attention yi toujours ci xale yi tijaan la mais tijaan dafa am code de conduite da nga war a wut wasila bi xanaa bu dee benn xeer la di nga ko foral benn yoon ne nga sëriñ kii kat sama tarbiya la ci yow waxuma xaalis de mais nga sonnal ko nga tarbiya ko boo ko tarbiya au moins nga ne kii kat defal naa ko dara kii sama sëriñ la te loolu ci la bokk maanaam nekk Tiwaawoon di taxawaalu rek di selfie rek dem boo demee ci Zawiya El Hadj Malick selfie boo demee te kat du dugg ziyaar sëriñ bi moom selfie bi rek ko ci intéressé mais pourquoi boo demee Zawiya sëñ Babacar taxaw selfie du dugg ziyaar sëñ yi de day ñëw di selfie rek mais pour wane pour lan yor sa mba koppati tijaan jël sa kurus gàll ci sa kaw jël sa kol langoo ba fees il faut arrêter ça am na foo xam ne jarul nga koy exposer fi nga dore dugg ñaan sa soxla pour sa soxla aajo nga ñëw indi fa yu ñàkk fayda yo boo waxee sëriñ bi du la dégg day lànk asu dama itama lànk di mais balaa ngay ñëw di selfie demal nga ziyaar sa sëriñ booy ziyaar sa sëriñ même bu dee juróomi dërëm parce que du la nga koy jox c'est-à-dire que geste ba même bu dee juróom ndax dama daan toog saalu sëriñ Abdou ay nit ñëw di ko jox par juróom par fukk mais xoolal gis nga fukki dërëm beeg juróom boo koy jox day mel ne 1 million nga koy jox ci biir poche am la koy dugg waaye xam nga ni sëriñ Abdou soxlul juróom ak fukk waay mais xam na ni kii taalibe la lii la am ci lu mu mën a jox sëriñam yenn saa yi gis nit mu tekki montram jox ko yenn saa yi nga gis nit teggi kaalaam jox ko te daf koy fonk
ndax dafa naan kii taalibe la gëm na li mu nekk amul lu mu jox sëriñam mu yëkkati kaalaam jox ko mais loolu c'est important kon xale yi nañu dellu ci orthodoxie boobu mbir mi du jël sa xaalis joxe parce que ki jël xaalisam paas parce que doo dox ñëw Tiwaawan jënd crédit tax selfie boobu balaa nga koo def faw nga jënd crédit am déet orange du la ko may waaw nga ni mënoo jël ci loolu nga ñormati ca juróomi dërëm ñëw ne sëriñ lii kat maa ko teg ci sa loxo tàllal ko ne ko ñaanal ma ndax làmmiñu sëriñ am na barke de am na barke de waaw loolu nag yàlla moo ko def nga jox ko juróom mbaa ñaar dërëm ne ko sëriñ man kat dama bëgg nga ñaanal moo tàllal mu ñaanal la loolu rek doy na waaye di nga gis ko dugg Tiwaawan ba génn du gisub sëriñ du dem kër sëriñ xamu sax fu mu ne moom la day ñëw ci dëkk bi di woy snap fii lekk fii xàll am na ci ñoo xam ne sax dégg naa dañuy musique am na ci ñoo xam ne dañuy jouer seen jeu yooyu waaye ngir yàlla ak yonent bi dimbali leen ñu ci ñetti fan yooyu ñetti fanu gàmmu dernier bourdu jouru noppalu jouru gàmmu neex naa muñ ngeen def ko foo xam ne dangay ñëw bee salaat sa pas-pas bee salaat sa digganteeg mag ñi jaayanteeg ñoom ba bu ëllëgee boo toogee Dakar jarul ngay dem yenn saay ba Tiwaawan fii ngay toog parce que bee salaat nga sa digganteeg ñoom ba boo ñaanee ñu may la du ñoom ñooy may nag yàlla mooy may. raxas ba nga set loolu dafa baax ci jullit looloo tax tarixa yi ne fi yàlla dafa am lu tax mu wàcc tarixa yi ñun kii la ñuy jël de ñun BRT mooy bu gaaw bi wala beneen bi teer bi ñun teer lañu jël di tarixa yi ñooy teer bi sinon nga jaar ci route nationale bi embouteillage bi rey la mais dafa am lu tax nit ñi wàcce ko yàlla tawul rek wàcce tarixa kon nag loolu nag comportement la taalibe yi nañu dellu ci comportement yi njëkk ya di tarbiya seeni sëriñ di bàyyi di ŋàññi seeni sëriñ di leen jox seen xorma bu ñu ñëwee Tiwaawan nañu jox dëkk ba xorma dëkk ba Cheikh El Hadj Malick dëkk fa tëdd de nitu yàlla aqan la sëriñ Babacar Si kii seeni rakk ak i rakkam ñoo fa tëdd ay nitu yàlla aqan lañ nañ leen jox seen xorma jox leen seen wàccuwaay dal boo bëggee ziar demal ci dawje yi nga ziar boo gisul kenn nga dem ci sëriñ yi ñi ngi fa boo duggee kër goo dugg doo toog ñaari kër yoo daja te duñ la ni fii ku sant si fi dëkk ci kaw boo ko xeebul ndax réew mi moom léegi nit ñi dañoo foog ni xëy na nit ñi dañoo judd rek noonu xëy suba di wax ci rajo yeeg di non loolu yàlla du ko def ko nit ñi am nañ jaar-jaar kon nag ñi am jaar-jaar ba yegg si foofu tojitu alaaji xam li nga nitu yàlla ay seetu lañu tojit ya sax ci ñoom lañ bokk ko gis sa bopp nga jox ko sa xormaam yow que loolu c'est important ñu ñaan yàlla rek nit ñi dem ci gàmm ci jàmm ñëw taataan li kilifa yi wax saafonteeg mag ñi respecté dëkk ba xam ni dëkku xorma la Tiwaawan dëkku xorma la Tiwaawan indiscipline xaju fa kon nag nañu ci dimbali rek ndax dëkk ba gën a teey ñu xam ni man j'ai toujours dit que ñun ñooy crème bi xam nga sew ñun ñooy niw bi xam nga niw dafa neex te lewet waaye ñun ñooy niw bi ñun amuñu droit comporté wu comme ñeneen waxuma kenn dara nag mais amuñu droit comporté wu naka sudul noonu il faut loolu ñu koy parce que xam nga lu tax dinaa wax la sama baaba waxoon rek li ñu sama baaba daan wax amu leen droit comporté wu comme ñeneen ñi c'est pas parce que yéen a gën nit ñi dafa am comportement bu nit ñi sañ te yéen sañu leen ko ndax alaaji Malick kon nag taalibi Tijaan yi jokki kër alaaji Malick amuñu droit comporté wu comme ñeneen dañoo war a comporté wu ci ni ko alaaji Malick bëgg ndax alaaji Malick moom dañu doon wax mi c'était un rigoriste
man damay wax ni sax dañuy wax yàlla dama naan kii c'est le plus grand dafa nekkoon nit koo xam ne dafa tegu woon ci charia am sévère am discipline kooku ku nekk taalibeem amoo droit wu comporté woo comme n'importe qui dëgg yàlla nag yal na yàlla ñu dem ci jàmm ñibbisi ci jàmm chauffeur yi def ndànk yóbbu pèlerin yi ci jàmm ñu gàmm ba mu neex ñu daal di dellu siwaat nag dellu ci suñu yitte. ci gàmm gi ren dama dégg benn coppite bu ci am te comme yéen a ngànk organisation bi ci wàllu communication muy cellule Zawiya Tidianiya ñu ne dañu jëlee cérémonie officielle bi ci li nga xam ne mooy suuru gàmm gu ci ngoon yóbbu ko ci suba gi ndax mën nañ xam coppite yooyu noonu lu wér la ak lan moo ko waral. waaw ren de dégg naa am na changement ndax dégg naa ni réception bi ci suba lañ koy def ndax nawet la ñu nekk te yenn saa yi délégation yi dañuy sóor ne balaa ñuy yegg si biir Tivaouane ak xataay bi bu tawee ak yooyu daf leen di retardé xam naa xalifa bi ci ndigalu xalifa bi ñu soumettre xale yi soumettre ko mu nangu ne comme loolu la nañ ko def ci suba nga xam ne balaa heure tisbaar dana fekk bu ñu commencé 10 heures ba 2 heures 3 heures dina fekk cérémonie bi jeex et puis booy xool ci aménagement wu temps moo gën a yaatu parce que Tivaouane dafa xat te jouru gàmmu dafay xat pour dugg maintenant bu fekkee ni def nañ ko ci suba ba 3 heures ku nekk daw añi daw noppalu ji ñi bëgg a dem tàkkusaanu Seydi Jamil dem ca ñi bëgg a noppalu ji seeni dal noppalu ji ba guddi ñu door a gàmmu dina am tamit bu ñu ko daan def c'est vrai moom lañu def depuis des années mais bi ñu xoolee nañu ko def ngoon gi dafa daan xat trop des fois nit ñi ay 8 heures la ñuy añ ndax 7 heures lay jeex ren daal xam naa ni xale yi ci seen xarañ ne daal nañ ko yéegal tuuti buñ ko yéegalee xëy na dina permettre délégation yi mën na ñëw comme cérémonie officielle bi délégation yi mën nañoo ñëw teel a ñëw ñu def li ñuy def ku nekk ñibbi waaye yaakaar naa ni daal loolu moom wàññiwul dara am na cellule Zawiya Tidiane coppite yenn saa yi dafay baax waaw ñu xool ndax loolu mën naa nekk bu mënee nekk ñu wéyal ko pourquoi pas tubaab nee na seuls les imbéciles ne changent pas changer yenn saa yi nag def ci yu baax wàññiwul dara itam waa cellule Zawiya Tidiane moom ren man ca laa bokk waaw ñu indi nañu programme yu bari rek wax dëgg yàlla ndax ñi ngi dem ci forum bi xawma kañ lay doon vendredi samedi forum bi nga xam ne dañu bind benn livre les intellectuels de haut niveau donc professeur Abdou Salam Fall professeur Aziz Kébé Seydi Jamil Niane Cheikh Tidiane Sy ñoo boole seeni xalaat bind benn livre bu am important ci Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala kon ñu ngi koy présenté jouru forum bi incha allah ci la ñuy génne livre bi boole kook nag yi waa COSCAS di def yëpp exposition beeg seen forum boobu kiiwu njarne bi am na ñeenti moodu Cheikh Al Hadj Malick yooyu ñoom la ñu tànn ren pour seeni njaboot ñu wax ci seeni maam parce que ñooñu ci mission bi lañ bokk maam Mor Khoudia maam Mor Binta maam Mor Aminata ak maam Mor kan am na beneen moor de ñeenti moor yi daal ak yeneen ñaar lañu tànn ren yooyu waxtaane ko ca séminaire u njarne Alaaji Malick am na itam son et lumière comme d'habitude son et lumière moom macha allah am na itam atelier bu ñu fi defoon ci wàllu financement wu daayira yi moom lañ def samedi bi dimanche xool naka la ñuy tàggate xale yi nekk ci daayira yi ba ñu mën a ku nekk mën a am ab xëy loolu nag ñu àndoon ci ay kàngam yu bari wax dëgg yàlla mu nekk journée bu am solo boo xam ne dinañ ci waxtaanaat woote waat pour mën a concrétiser bind ay convention ak ay institution de microfinance islamique pour ñu jàppale daayira yi nga xamante ni vraiment bëgg nañu liggéey parce que état mënul lépp il faut ñeneen ñi jàpp ci kon nag ñu initier ko rek pour jéem làmb ba xam ku ñu ci mën a jàppale itam jàppale ñu vraiment loolu itam am na tam yeneen i programme yoo xam ni vraiment xale yaa ngi koy yëngu ci biir kër gi parce que Serigne Abdou ni woon bu ñu ko def gàmmu folklorique nañ ko def loo xam ne c'est culturel nga xam ni culture kër gi day génn Alaaji Malick ci foofu la sukkandiku doctrine njàng ak jàngale
kon nag nañu ci indi aspect yooyu. am na yeneen i programme dama yor programme bi sous mes yeux mais ñi ngi ci incha allah nag jërë ngeen jëf. ah Wilane yal na yàlla def nga am studio yàlla indi studio bu baax nga am yeneen i matériel yu gën a baax yàlla mën na ko yàlla na ko def barke Sëriñ Babacar Si waaw kon nag ba gàmmu ko rek incha allah jërë ngeen jëf. mbokk yi jërë ngeen jëf kon loolu mooy sunu jataay bu tedd bi ñu ngi koy gërëmaat ñu ngi koy sant daay man ndax nag daf ñuy may ci boppam loo xam ne yombul ndax du jëmm joo xam ne da lay neex rek nga ñëw wax ak moom wax dëgg yàlla waaye ñun saa buñ ko ñaanee rek te mu tombeeg période bi rek mu nangul ñu ko te loolu day dooleel suñu seen day jox maqaama suñu seen day jox dayoo suñu seen ndax xam ne way juram moo doon suñu wéeruwaay te moom mii damay wax ne kenn présenté wu ma ko amul kenn ku la mën a wax ne maa présenté Wilane soxna Ndeye Astou yàlla moo ñu boole ci barke sëñ Abdou takke ñu nag fa tabaarakallaa mu di ñu jàppale ci biir ak ci biti waxtu wuñ ko soxlaa rek mu taxaw yombalal ñu ko te ñu ko soxla bari nañu lool waaye ñun mu nangul ñu ko ci jamono bu nekk loolu nag sant yàlla la ci ñun mbégte la ci ñun ñu ngi nuyu xalifa bi di ko ndokkeel lépp lu ngeen fi dégg ñu waxtaanee ko lañ ci jublu rek mooy njaboot yi delluwaat jox cër gën a jox cër kilifa yi parce que xam nañ ne du leen lu dul cofeel la cofeel moo lal xëy na ngërti ji ndax sëñ Pape Malick laa dégg mu wax ne sëñ Babacar Si mos na ñëw benn burdu yegg si summi jàllaabeem teg ne ko su ma la waxee ne taalib yi bii samay tànk lañ fanaan da ngeen koy weddi ndax lu mbëkk yi ñu ko doon mbëkk rek ak ngërti ji kon loolu yàgg ci kër gi la waaye nag lu mu ko def yar bi ak discipline bi war na mën a saf ba ñu xam ne bu xër amee it bu ñu ne noppi leen kilifa gi addu ñëpp noppi mu addu kon nag yàlla defal nu jàmm ñu ñaan yàlla gàmm ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.